Sénégal ñii dañoo jóg ne président Macky Sall sa liggéey rafet na jig nga Sénégal gis nañu li nga def ci koom-koom bi gis nañu li nga liggéey ci infrastructure gis nañu li nga liggéey ci wàllu santé gis nañu li nga amee yërmande ci couche vulnérable de la population di leen jàppale ñu ne ko liggéey bi nga def yëpp dañoo bëgg nag nga continuer sa liggéey mu am ñeneen ñu jóg ne bëgguñu nga def troisième mandat président Macky Sall nag ne politique la ñu nekk politique nag terrain la politique mobilisation la politique représentativité la politique ay nit la majorité des Sénégalais suñu taxawee takku ne président Macky Sall dañoo bëgg nga continuer dinañu mobiliser woteel la 2024 nga nekk candidat nekkaat président de la République président day nekkaat candidat te nekkaat président de la République jaay carte bi njariñ li mooy suñu jaayee 2 millions de cartes dinañu ne 2 millions de Sénégalais bëgg nañu président Macky Sall nekkaat candidat 2 millions de Sénégalais nag suñu taxawee ne président bëgg nañu nga nekk candidat loolu kenn mënu ci dara ndaxte c'est la majorité qui décide moo tax du ñu wax ay waxu yoon ay waxu mën na ko mënu ko est-ce que la constitution est claire loolu conseil constitutionnel moo ciy wax donc ñun loolu du suñu wax ñun suñu wax politique la politique nag mooy nekk ci terrain bi politique mooy jaay suñu candidat politique mooy wane li nga xamante ni Macky Sall liggéey na ko fi depuis 2012 politique mooy wane ne am na bilan bu baax boo xamante ni dafa jar ñu porter candidature am mu nekkaat candidat à la présidentielle 2024